Gurun Sopu Farok TV jarna kam sen liggey rafetna yalna jëm kanam ko am tamu woko wala ko firas. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Comme niñ len ko waxé won ci suba rek ñu ngi ni Fanska de Keur Ibra Touré ñu ngi nek ak action au maire ñu ko wax El Hassi Babouka tay mu ñu won fekkel ci bis bi ni El Hassi Babouka bo gisé tay bis bi nu mu démé manam lan mo ci sa jangat tay lan mo en tant que ko xamanteni tay yaay action au maire mu ñu wax sax na yow yaay maire parce que lu bëré bëri yow ya koy doxal nga fekk fi tay sa doomu gox fekk fi ñu xamanteni ñu farlu lañu donc di mokal alquran et tout ngeen def sen wartef nak legi ñom lan mo leen war El Hassi Babou ak nan nga gisee bis bi ni tay ma sha Allah dañ lay nuyu jak nga nek doomu dara du gar ci école française ñun liñu ñëk def moy dañuy rafetlu bis bi parce que man ci dara la dëkk sant ma ko ko dégg xamné dara fa nek ma juul futu ko dem dugg école France bam son baccalauréat dem université pour woné né jangii ben bonut tay bisab tay bi muy ñi jël ay xalé di len tagat di len def ñuy nit bu ñi nit xam xam motax waye ci français dañ né nit bu jangul mok bayima ñoyam tay yeen ngeen jël ay xalé bëgg leen def nit bëgg leen def ñu xam ni tay ëlëk ñom ñoy avenir réew mi ñu avenir dëkk bi tay guñu tay ku japp ci ñom sa ëlëk dina baax sa ëlëk dina rafet parce que guñu ko am xam xam moy yene ngi tabax nit man jangale kat la xalé nga jël ko bop bi dara nekku ci nga fexé ba guñu gu ndaw même pas 10 ans nga mu tari alcorane koku def nga ci mom lo xam ni wajurum sax munu ci mom dara munu ko ko defal kon lolu ñoñu ñi biñ magge at bu jot biñu amel tollu ni yakana commune mabo fim jëm moy dana melni yeneen dëkk pays yi nga xamni wala dëkk yi nga xamni dañoo développé ñun nak ñu tomber chance bi di fekke bisu xamni ni ñuy tari alcorane lañuy fekke ay xalé yu ndaw sun chance la di leen ñaanal xalé yi di xamni li bon kenn kon ak sa ay mais ay bi ma gis ni li mom suñu doon wër 9 mois yi 46 villages yi def chaque jour ni def ay gamu di def ay ziaré bis bi tay bis la ci bis yi bari wut wala gisuma ko wala manko do gis kon tay li jangat la moy ñuy joxe xam xam di tabax ay doomu adama pour avenir dëkk bi tay guñu biñ magge ba ëlëk dëkk bi dana changer parce que dëkk xam xam mo koy développer ñu ñu di gis aduna bi rek xam xam moko mo nek subhanallah mo nek base bi lo gis muy dox ta amul xam xam ci souf doxul parce que ci souf xam xam moy liñu gisul moy zahir batin bi li ci kaw na moy liñu gis ni rek moy nit ki mais xam xam bi likay defat tax ñaan ki moy nit moy xam xam bi te yeen ci lool ngeen nek ñu leen ci encourager bu baaxa baaxa baax yeen yoon nga top tay yaangi ci français bi yaangi ci alcorane bi yaangi ci arabe bi comme ñun niñ ko defé ci fourniture scolaire yi parce que ñun liñu ñëk def moy biñu joxé fourniture dañu xamné dëkk xam xam jak ñu jël 7 millions lu fi musul am def ko ci fourniture scolaire bepp daara bu fi nek jox nañ la bepp da école arabe bu fi nek recensé nañ la amul liñ la jox mais li ñu daf ci gëna renforcer pour budget bi ñëwaat ni bepp daara bu fi nek dañ la recensé dañ la gëna yok doole parce que li daf lay yok ci anam bo lambé rek daf la say yok moy yaangi am yalla mais yaangi am timit leneen kon ñun li dañ leen ci sante gërëm leen ci gën leen ci encourager and seen yeen te di ñu ci ëppalé nak di ñu ci ëppalé parce que tay bu ñu doon def tay ben xeb nañ ko dañ def fukk ben yoon bi ñu inshallah inshallah tay bu gisee décoration bi nek fi yépp moom ben complexe bo xamanteni ci commune bi dëkk donc yalla defoon 2020 au 2021 complexe bobu nonu ñu jëlon au premier ci couture Sénégal donc Maïdine Sénégal def nañ ci effort donc le FNA Fédération Nationale def nañ ci effort et tout nga xamné tay bo gisé décoration bi sax complexe bo xamanteni directeur bi dëkk ci dëkk bi ni donc ñom ñoo def lu mel nonu di def ay yeneen ak yeneen tay gis nañ ko tennis scolaire yi jaar na fi masque yi jaar na fi et tout légui ñun ñu nekk ay doomu dara légui seen programme yeen ndax programme ngeen donc école française bi ngeen gën ko yaral ba nga xamanteni doomu dara yi dinañ ci mëna di dugg malgré ay nit ñoo xamanteni nitu dara
jeunes ñofi nek mais ay cadre ñofi nek développement communautaire amna ñu ci am ay diplôme et tout donc nek directeur général nek lén ak lénen té amna ñu yakkar inshallah rabbi bientôt dinañ amat benen entreprise bu nga xamanteni dafa ubbi té lool doomu dëkk bi ñom ñokoy taxawé français bi manam da ngay ni bayyi non rek wala am ngeen tay programme bo xamné da ngay ni ñëwaat dugulat daara yi ci biir fa école France gis nga xam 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 rek la mëna doon tay bo xolé tay yow nga diriger entreprise bi nek doomu daara xam xam mo la may lolu moy woné né xam xam moy tabax nit moy tabax rew tay ñun dé nebeut nañ def ben centre de formation mabo centre de formation bo xamni ni ay xalé yu xereñ parce que doon ci jang rek le di doomu adam mëna tekké jang da fay pousse nit échelon la rek pour nga mën ci jappanduko pour mëna yékk tay jang nga mais doon ci jang mi ci nga ngay fay ko salaire mais dañ ci jappandu pour am say technique bop di créer comme li tay ni ne fi tay bo amatul xam xam bo jangaton sa xel mi du nacc ba nga defal lu mel ni kon yow tamit dañ lay gëna encourager di la ñaanal xalé yi nga xamanté ñoo ne ci commune bi jang seen niveau am fu ñu am ñu xol ci yow wala nga ñoddi len won len yoon wi ñun de dinañ jëma xol centre de formation bu xamni ni dañ ci mëna duggal gune yoyu parce que li yombul lu mel ni yombul man dama don xol rek xamna na buñ ko don gis fi do gisar fenen ma sha Allah dal lañ wax dal xamna ne jappale xalé yow tamit comme ce niveau tolnu fofu amal ben base bu solide bu xamni tay ñi dañuy nek say produit ñu mën ko yaatal nit bi ñu mën ñu di duggal suñu loxo di financer xalé yoy nonu pour ñew ñu nek produit commune bi parce que ñu bëggu la ñak bu nga jël diko yobbu ci yeneen dëkk yi ñu ko fay yobbu dañu bëgg timit li nga jox ko suñu gune nga yu indi ko ci commune bi ñu boola ay xalé même bu jëlé sax ñu am li nga accompagner ba xam xam bi dess fi parce que comme ñun li lañ am dëkk bo dem 46 village bo dem tay créé na gamu amna ziaré té li mo fay nek té li tay dëkk bu né bo amon ñaar wala ñett yu mel ni yow dëkk bi wala jëm kanam Sénégal dina jëm kanam té ñi ngi bëgg ñi am ñeen ñu mel ni yow do mo dañ koy ñaan té aussi dañuy bëgg aussi nga accompagner xalé yoy nonu ñi la ci xaar bu baax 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 donc di balance sa xel rek ñi ngi am ben projet bo xamné day liggéeyé 300 personnes donc au niveau de l'état amna luñ ci dafa ak ñom entretien ba nga xamné tay yu ndaw mo ci dess donc li suñu mëwet moy waxon nañ ci ak Moussa Lamer mais dinañ gëna ñëw tok ci ak yeen donc bëpp ko xamné dafa bëgg def formation inshallah rabbi ñun sa cirque ni inshallah rabbi buñu paré donc dinañ jël ñoñu nonu yobbu len Dakar former len de len indi waat donc ñu inverser ci dëkk parce que lima gëm man moy développement communautaire inshallah rabbi donc ma ngi leen di sant di leen gërëm parce que itam nak sagal ngeen ma franchement parler buñu waxe dëgg rek ta yalla tax li ngeen def fi ni lolu man contane na ci bu baax baax en tant que DG mënon na dem outil ko fenen mais dew mo dinañ ko inshallah sagal ngañ yi daw ci heure bi ni dëkk bi ci la ñaané won heure bi nekk heure campagne électorale ñi gagné dëkk bi ni bureau de vote bi ni ci la ñi ñëk annoncé nit ñi yéna ko gagné muy dëkk bi ni bureau de vote bi ci la ñi ñëk wax na yéna ko gagné ñi ñëwaat féren bëgg ngeen ñaanal ñi deen ñi am benen gagnant bi nak moy ñett yi ma tuddu mu ñor ñu lool yoon ndox courant moy ci mëbet su ñëwé rek développement am té lool lañ bëgg wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon degg ngeen action omer elassi babu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon bëti kan inshallah